santaati yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin di nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak jëmmam ak ci wàccuwaayam di yëkkati nuyu yëpp nag ba tey loxo muqaddam baraka al-aamilul muxlis Cheikh Alhaaji Tamsir Ndaw. Cheikh Tamsir ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla mazidan min at-tawfiqi te loolu yàlla def ziyaara Mawlaaya al-Xalifa al-Muazzam. léegi nag dama cay dolle wal mufadda ndax moom laa dégg mu ne moom may na boppam Sénégal kon mooy ma ne ma dolli ci ki nga xam ne moom joxe na boppam jot Mawlaaya al-Xalifa al-Muazzam wal mufadda ñu koy ziyaara di jaar ci yow di ziyaara mboolem kilifa yi ci pays bi di ko ñaanal moom Mawlaaya al-Xalifa yàlla sàmm ko wéral ko kàttanal ko te saxalal ko ko defal ko mboolem njaboot bi defal ne ko ñun ñëpp mu mel ni sëriñ ba waxoon Mawlaaya Cheikh al-Islam 1937 ca mausolée Cheikh Tidiane mu ne may ziyaara mu jóge mu mel ni borom rawdu bi dafa dekki ñëpp jóg di jooy taxaw sam mu wër ma mu ne ba jàmm bi kersa jot ko muy jooy ni ñëw may dem ñëpp topp ma mu mel ni Cheikh Tidiane dafa dekki. dëgg la zalika fadlullahi yutihi man yashaa. xam nga ku jooy ba pare di laaj mbooloo mi luy nay jooy dëgg la acier yi ngeen xam weñ buy romb ko xale yi yore ñu ngi dawal lu nekk ci peggam day xeetam dana la jàppale dana la maasale. Cheikh Ibrahim loolu ko yàlla joxoon sëriñ bi keroog bu ñuy làkk arab yi ñun ñi nga xam ne nati nañ ci université yi xam ne am na luñ doon tuddee ulama yi xam nañ ko Xaaji Omar Ba mutaaraxa sha'riya. mutaaraxa sha'riya mooy dañ daan am lu ñuy tuddee soirée culturelle umsiya thaqafiya wala adabiya saa sax bi xam na dañuy dem xam nga étudiant dafa bëri ay kii dañuy toog ñu def benn cercle ñu ne diw commencé woy nga ne benn xaddari ma tuhibbuhu tanaalu am daadahu ban xaw ma hada xaalu fekkee waaw moo ci mujj wala alif yow mu ca topp bayti bi ngay commencé ci xaraf bi waa ji daaneel loolu la mutaaraxa sha'riya. léegi nag man buñ toogal lu mbooloo mu bëri mutaaraxa sha'riya bu ñu woote rek mu ñëw toog te man kulleetu sharia la nekk man sharia lay jàng. léegi ñi nekk kulleetul adab fac lettre di jàng lughal arabiyya ñëpp a ngi toog jotaay bu def mutaaraxa sha'riya rek ma gën te man sharia lay jàng ñi lughal arabiyya lañ jàng arab littérature arabe udaba ku ñëw Mohamed Ka dëkk fii Siwal yoon kulleetu tarbiya qismu lughal arabiyya jotaay buñ dem rek ñu ne ku gañe ci bi ku jëkkale bi ñu ne Cheikh Ibrahima mu ne may leen ma Cheikh sharia lay jàng ñun ñuy jàng lughal arabiyya nan la ñuy mën a gañe ci mutaaraxa sha'riya mu ne waa ju yeewoon la Mohamed bi may dégg fan yi rek la def doctorat am ci Maam Khalifa ca Jaamiatu Maroc. léegi nag mu toog bu ma yore kayit bu may wax benn bayt rek muy bind benn mutaaraxa sha'riya ñu am ba pare rek parce que bayti boo indi rek xaraf boo indi rek ma départ ndekete man damay làkk arab benn jumla rek dagg ko ci digg bi xam nga wooyu moom. 'ولما رأيت الناس فقاموا
wa ana bi janibihim dhahabu wéy seen la waaye ñi ko mën a xam bëriwul man noonu laa nekkee woon ak ñoom rek ku daanee ci booy daanee ci miim rek ma ne minhum qawmun kiraamun faahum yarhamuhumullahu rek noppi gaa yi di yéemu rek di yéemu rek man damay làkk arab rek dagg ko ci digg Mouhamed Ka moo ko découvrir benn bés mu ne Cheikh ni ndekete cadeau yi am yëpp day làkk benn arab rek maanaam dahabtu ila Tayba fa wajadtu naasa yusalluun rek dagg ko ci digg mu ndekete du ay kii après nag bi ñu ma taala chérie même bu ma indee bayti koy nag danañ jël nag di seet sa bayti yàlla yaa xam ne bayti yi xam nga it moom day bëri pexe rek ren yi boo amee ñu gis ndukkumaan nii imaam wax léegi rek ñeme nañ dem jotaay bi sempe ko léegi dem samp ko ci digg bayaan nga dina bàyyi ba te duñu wax kenn defaraat kenn ndax ñëpp teew nañ xaj Ousmane ni Moustapha Sarr yi nii mu xam ñëpp ñu teew teewaay nag boo xam ne dañ ko waxee ku ñu doon jël direct foo mën a nekk ci àdduna bi ragal dara télévision bi mu doon koo ko mën a nekk léegi suñ jotaay bi ak bu démb bi ya ko weesu amuñ ci luñ ciy lay wala luñ ciy seppi amul ci waaye suñ jotaay bi ak démb bi barki démb amul ci te incha allahu du ci am damay wax rek mën a lay juba ko gën mën a waaxu it am fa nga jëma ko gën muy mel ni bàyyi la mel ni imam Hassan Cissé laa dégg muy nettali muy seddale ay xaru tabaski mu ne ba mu des benn mu ne am na ku may gis ci wasifa ci place sàngam teeween xar mi ngeen joxoon ma ko man si moom day nettali luñ ko ñuy wasifa ci jumaa ji di julli si ñoo ne am na soxna su ma daan gisee fan yi gisuma ko kooku nettali luñ ko ñuy julli si yoo xam nga xamee naa ko dégg nga rek wax naa ko maa laaj maas incha allah ba moom wax oto bi ne fër mu ne ko baabu dawal oto ba la defal naa ne oto service bi la ma dox ndànk ak sama yet bi baax sama ne ah dëgg kon affaire même boo demee du màgget ba yore yet bi nga war a julli ci waaye ndeke da nga war a kër fiir ci sa sëriñ ba ne ko baabu dawal yow gaaw kon ñu ngi sant yàlla ci jotaay bi dama doy loo imam Babacar mu waxam ji mënoon naa def ni Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop daan def ci Alhaji Abdoulaye ne ko sëriñ bi wax nga ci sa biir wax ji wax nga baat boo xam ne diwu taalif na ci téere boo xam ne mat na 600 pages nangam waaye dégg naa imam Babacar ci waxam mu ne al munajaatu fi sahar wa bil ashaari hum yastaghfiruun li ñu ko waxee rek automatiquement dama ne am na ñeenti bu guddee yu nekk ci alquran yàlla bu waxee ba yàgg rek ne la bu guddee wa mina layli bu guddee ma ñeent teew ci bi mu ne al munaajaatu fi sahar dee yàlla ak sa borom ci waxtu woowu quand les gens dorment wala les autres sont éparpillés fii ak fële mu ne al munaajaatu fi sahar ma ne pourtant yàlla ba yàgg na la bu guddee ca suratul Israa mu demaat ba yàgg ca suratu Qaaf mu ne la bu guddee nga demaat balaa ngay jeexal suratu Tuur yi mu ne la bu guddee nga demaat ba suratul Insaan hal ataa alal insaan mu ne la bu guddee googu lan la ci yàlla teg wa minal layli ci suratul Israa fatahajjad bu guddee wagul wàññil nelaw li tuuti tahajjad hajjada fulaan mooy ñàkk na nelaw wa minal layli yàlla mu ne bàyyi si ñaan bu guddee fatahajjad bihi naafilatan lak
naafilatan lak mooy lan moom la imam doon firi am na ulamaa yu ñu ne xam nga la ko jiitu mooy wa quraan al fajri inna quraan al fajri kaana mashhuudan alquran al fajar wa min al layli fatahajjad bihi naafilatan lak naafila loolu arabee mooy ziyaada dolli mu ne ko li takuuna ziyaadatan laka fi uluwil qadri yow yonent bi bu guddee waxu lañu bàyyi nelaw yi ci niñ ko mën a firee ñun tuuti ngir bien sûr jaamu yàlla waaye ngir yàlla yokk sa daraja xanaa war nga cee déggee dara yàlla barkeel commerce bi yàlla barkeel doom bi ngir projet municipal yi rawatina pont ba ban pont dana ko wax def pont Taïba yéen a ko wax ngir pont boobu jàll ak yeneen i pont yi ngir yàlla mu ne ko mu ne léegi tahajjud 1 égale 1 équation la 1 plus 1 equal 2 wa min al-layli bu guddee fa tahajjad yàlla ko wax 1 plus 1 égale 2 mu ne naafilatan lak déggee ko ne nga naafila waaye ulamaa yi baadu ulamaa tafsir ñu ne li takuuna ziyaadatan lak fi l-maali wal qadr dégg nga ñu ne buy mën ak ñun nag ci suñu àq ñu ne kafaaratan li sayyi'aatik ma ne boole yëpp liñ ci wax yonent bi ak yow ñaar yooyu da nga ko ci am sa mbir dana doon rek yàlla dana jégal say bakkaar mu tekkee ne asa googu li tahqiq la bokk ci ñañi ramu kon boo bëggee ñu ramu la it wa mina layli fatahajjat al maqaam al mahmud wa mina layli ba ca topp mooy fasabbihhu wa adbaara sujud bu guddee Ibn Abbas nag nee na kullu tasbihatin fi l-Qur'ani salaatun Ibn Abbas mu ne fuñ ne la sabaa ci alxuraan rek mu ne julli la yàlla mu ne noo mu ne léegi wax naa la ba léegi même deux rakka sallu bi layli wan naasu niyaam ñaar rek moo am al musalluuna wan naa'imuun wa mina layli fasabbihhu wa adbaara sujuudi suratu Qaaf boo demee tuuti rek ca waxtu wi mu ne la wa mina layli fasabbihhu wa idbaara nujuumi ñaari yooyu dañ lay tënkal ne kon waxtu yëpp la ndax idbaaru nujuum am na ñu ne mooy julli timis ak gee am na ñu ne muy julli suba wa adbaara sujuudi li mu bëgg a wax rek istixraaq jamii al awqaat foo amee porox ndoolo rek dugal fa dara bu mujj ba nag mu ne la wa mina layli fasjud lahu wa sabbihhu laylan tawiilan ñeenti guddi yooyu rek bi imaam ne al munaajaatu fi saxar moo teew yàlla nag bu guddee ñeenti bu guddee yooyu yépp nag fekkoo ci ñëwal di naan ataaya fekkoo ci ñëwal ñu seetaan match bi fekkoo ci wa mina layli fatahajjad wa mina layli fasabbihhu wa adbaara sujuud wa mina layli fasabbihhu wa idbaara nujuum wa mina layli fasjud lahu wa sabbihhu laylan tawiilan dana bàyyi xel ma tëj maa ngi koy may képp ku ko soxla ci ndigal lu wér ci ku bëgg jëlal li may joxe si Cheikh Mouhamadul Munhamina ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci Ngodiba waxtu takkusaan mu ñëw Ngodiba ba takkusaan mu ñëw ci néeg mu ne ma jox ma sa kurus gi ma laazim ba mu pare mu ne ma mbaa foogoo ne amuma kurus sama kurus gaa ngi nii dama bëggoon laazime sa kurus ma ne ko barakaat yaa sidi mu ne ma jëlal li ma lay jox si bu ma paree lépp dama nga laaj ko mu ne ma Cheikh Mouhamadul Mishri dama ko waxoon bés nangam moom Mouhamadul xam ne moo may wax
lii mu ne ma xaaral ma jox la dara léegi nga bind ko loolu laa leen bëgg jox ci ndigal muy doomu Cheikh Bahi te essayé naa ko nag ma bu guddee boo jullee ñaari rakka mu ne ma déedéet Cheikh Mahamad mu naa mu ne ma jógal julli ñaari rakka qum fa salli rak'atayn lillah ba pare nga ubbi sooratu Ibrahim alif laam ree kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija nnaasa ngay jàng di jàng ba ci wa aateekum min kulli maa sa'altumuuhu nga taxaw nga wax loo bëgg ñaan yàlla nga mottali ne wa aateekum min kulli maa sa'altumuuhu ba saaroo jeex nga tëdd mu ne ma Cheikh Haj Mishri moo ma ko jox moom Cheikh Mouhamadou mu xam naa doomu Baye Niass mu ne ma jox naa la ko ku toog fii ku ko bëgg jox naa la ko ci silsila boobu an Cheikh Mouhamadul Munhamina an Cheikh Mouhamadul Mishri ba fa soob yàlla jàpp naa ndigal lu wér la li mu wax leer la اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا وسلام إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.